السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الدرس لمودي بندبة الثاني بأجي ñaarel لمودي بندب ñaarel bi bindub ñaarel bi nak dañ ci indil zalika momit dafa bok ci baadi junju muy baadi wane nga xamne mok hadha meñu wessu ca bind bu ñeek ba ño bok ci di junju lenn lu goor muy mufrad muzakkar waaye bu dee hadha moom dañu waxoon ne day junju lu jege la muy junju muy la muy wane day nekk lu jege muy firi hadha lii wala hadha kii bu dee dhalika mii nag moom la muy junju day doon lu sori nga xam ne kon boo bëggee wax lee wala nga bëgg wax lële wala nga bëgg wax kee wala nga bëgg wax kële moom ngay jëfandikoo dhalika mën naa junju lu am xel niki dhalika rajulu joojale waay mën naa junj itam lu amul xel niki dhalikal kitaabu boobale téere wala dhalikal masjidu joojale jàkka moo tax mu ne maa dhalika lale lu mu nga biddiw lay laajte te biddiw yi dafa sori moo tax mu jëfandikoo dhalika maa dhalika lale lu mu wala leelu mu nga ne ko dhalika loolee day najmun biddiw la maa dhalika leelu mu dhalika najmun lee day biddiw la biddiw lim sori moo tax bu koy junju mu jëfandikoo dhalika mi nga xam ne mooy junju lu sori gis nga itam li muy laajte muy biddiw yi amul xel moo tax mu jëfandikoo maa dhalika najmun mu teg ci hadha lii day masjidun jàkka la nga jàkka jaa ngi nii dafa jege bu fekkee jàkka jaa ngi nii jege nag nga bëgg koo junju nga jëfandikoo hadha ndax hadha mooy junju lu jege nga ne hadha lii day masjidun jàkka la hadha masjidun lii jàkka la bu dee lale mu def ca ginnaaw jàkka ji nag mooy kër nga xam ne dafa sori bu fekkee kër gaa nga nële sori kon nga bëgg koo junju loo jëfandikoo mooy dhalika ndax dhalika mooy junju lu sori tax mu ne wa dhalika loolee day baytun ak kër la wa dhalika baytun lale ak kër la wala leenee ak kër la hadha masjidun lii jàkka la lu jege lii jàkka la wa dhalika baytun loolee day ak kër la lu sori lale ak kër la mu teg ci hadha lii xisaanun aw fas la waaw bu fekkee fas waa ngi nii jege nga bëgg koo junj da nga indi hadha mooy junj lu jege nga ni hadha xisaanun lii aw fas la bu dee lale ci ginnaaw fas wa nag nga xam ne mooy mbaam ma nga xam ne dafa sori boo koy junj kon da nga jëfandikoo dhalika mooy junj lu sori nga ne wa dhalika loolee day ximaarun am mbaam la wa dhalika ximaarun lale am mbaam la wala lee am mbaam la hadha xisaanun lii aw fas la lu jege lii aw fas la wa dhalika ximaarun lu sori lale am mbaam la mu teg ci dhalika ndax loolee kalbun ab xaj la xam nga kon bu fekkee xaj baa nga fële sori yow nga bëgg koo laajte ndegam daa sori kon da nga indi dhalika dhalika kalbun ndax lee ab xaj la fekk sax du ab xaj moo tax mu ne laa déedéet dhalika loolee day xittun am muus la lee day du ab xaj waaye am muus la dhalika kalbun ndax lële ab xaj la laa déedéet dhalika xittun loolee kay am muus la waaye du ab xaj maa dhalika ana luy loolee maa dhalika lee lum doon wala lële lum doon lal bi lay laajte te daa fekk mu sori kon boole ci ndax bu jege woon du wax maa dhalika lan lay wax maa hadha lay wax ndegam lal bi daa sori nag ma nga nële bu koy laajte kon day wax maa dhalika lee lum doon nga ne ko dhalika lee day sarirun ab lal la dhalika sarirun lale ab lal la wala lee ab lal la mu indi man hadha kii ku mu doon kim jublu ci man hadha moom dafa jege
mooy jàngalekat bii ngay njëkk a jot moo tax mu indi haada ba noppi ndegam daa am xel moo tax mu jëfandikoo man ci ñaar ñëpp man haada kii ku mu doon wa man dhalika kale ku mu doon nga kali mu nekk ci ginnaaw jàngalekat bi mooy imaam bi jiite dafa sori ci ni ngay xoole imaam baa nga ne li kon boo koy laajte dangay wax wa man dhalika kale ku mu doon mu ne la haada kii day kii ngay njëkk a jot ko jege kii mudarrisun ab jàngalekat la mudarrisun aji jàngale la wa dhalika kële nag nekk ca ginnaawam imaamun ab imaam la kon man haada kii kum doon haada mudarrisun kii day ab jàngalekat la wa man dhalika kële kum doon mu ne la wa dhalika imaamun kookoy day ab imaam la maa dhalika leelum doon doj wi lay laajte nga ne ko dhalika loolee day xajarun aw doj la dhalika xajar lee aw doj la haada lii sukkarun suukar la suukar si bu fekkee dafa jege nga bëgg koo wane nga bëgg koo junj nga indi haada te moom la lay nataalal nii ci téere bi haada sukkarun lii suukar la bu dee lële nekk ca kaas ba nag nga xam ne ni ngay xool si bët dafa sori wala bu fekkoon rek soow maa nga nële nga bëgg koo wane ne lee day am soow la da ngay wax wa dhalika kon wa dhalika labanun loolee day am soow la haada sukkarun lii suukar la wa dhalika labanun lële nag moom am soow la mu ñëw nag ci tamrinun exercice muy tàggat iqra jàngal waktub te nga bind lii moom danga koy jàng te bind ko haada sukkarun lii suukar la wa dhalika labanun lee am soow la bi ci topp man dhalika kee kan la man dhalika mooy fii kee kan la wala kële kan la mu ne la dhalika kookee imaamun ab imaam la bu fekkoon ki ñu laajte ab jàngalekat la nga ne ko dhalika mudarrisun kookee ab jàngalekat la bu fekkoon ab étudiant la nga ne ko dhalika taalibun kookee day ab étudiant la bu fekkoon ab commerçant la nga ne ko dhalika taajirun kookee ab commerçant la noonu rek lay def mu teg ci adhalika ndax loolee xittun am muus la ndax lee moom am muus la nga ne ko laa déedéet dhalika kalbun lee kay ab xaj la dhalika loolee day kalbun ab xaj la bu fekkoon aw fas la nga ne ko dhalika xisaanun bu fekkoon am mbaam la nga ne ko dhalika ximaarun ma haada lii mu doon ma haada lii lan la haada lii xajarun aw doj la ñëw nag ci alkalimaatu aljadida baat yu bees yi nga xam ne rot na ci bind bi imaamun bii firi njiit imaam mën nañu wax imaam rek waaye mooy kuy jiite xajarun mooy firi aw doj sukkarun mooy firi suukar labanun mooy firi soow. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.